أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بأثرهم واهتدى بعدهم إلى يوم الدين. ما شاء الله mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bi di xam-xamu alquran, ma sha Allah ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. di ñaanal kulluhum rek fu julli nekk yàlla na ko fa yàlla defal sutura defal ko fa tawfeex. ñi nga xam ne génn nañ àddina yàlla na leen yàlla xare àjjana. ñu nekk ci lali hôpital yi itam yàlla miy fëgg bopp yàlla na saafara. ñu nekk ci prison yi itam seen sago boobu leen fa yàlla na leen fa yàlla jëlee. ñu nekk ci yoon yi di tukki itam yàlla na leen yàlla subhanahu wa taala yóbbu ci jàmm. ñu tukki bëgg a ñëw itam yàlla na leen yàlla indi bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal kulluhum rek te di sant di gërëm itam ñi nga xam ne ñi ngi abonné ci chaîne bi ngir li nga xam ne ñu ngi koy dugal waxtu wu ne ñu koy mën di am. kon ñoom itam ñi ngi leen di sant di leen gërëm. mbokk yi nag tey dañoo ñëw di jàngale lu am solo muy ñariñal dëddale ñaari nit. mbokk mi bu ñu dëddale ñaari nit nag yaakaar naa ne toroxal nit taxul ñu koy def, waaye dimbale ñaari nit itam dana ko jar. ndax mbokk mi bari na sëy yu yëngu lool li ko yàq rek mooy nit ko ca bokkut ñëw dugg ca. wallahi bari na jafe-jafe yu bari mi ngi am ci sëy. wallahi tallahi li ko waral mbokk mi suñ leen ko waxee bari na lool. léeg-léeg nga gis koo bëgg lool takk ko ngeen nekk ci jàmm, jàmbur jógee fa la ñëw noot sa jëkkër ba sa jëkkër xamut fu mu féete, fu mu toll rek di ko topp. ndeysaan kooku itam wax dëgg fa lam dafay laaj nga dëddale ko, ndax boo ko dëddalewul rek dootoo amati sa borom kër. bu ñuy jàngalee nag mbokk mi jàngale lépp lu liñ fi joxe lu baax dafay aajo ñu joxe ndigal. kuñ joxul ndigal itam boo ko defee doo ci gis dara. moo tax ndigal lu am solo la, ku raw rek ci garawee. mbokk mi nag li ñuy joxe danañ wax ñan lañ ci jox ndigal. yow mi nga xam ne da nga am borom kër nekk ak moom ci jàmm, jàmbur jógee fa la ñëw noot sa jëkkër ngir bëgg ko nangu ci yow. wallahi tallahi boo defee lii da nga gis njëriñ, kenn mënu ci dara. yow mi nga xamante nga am sa soxna, góor jógee fële noot ko def ko loo xamante ne bu dëdd leen na koo xelam ba mu topp góor googa, yow moom boo ko defee am nga ci ndigal. waaye képp koo xamante ne dangaa fekk ñaari nit di àndi ci jàmm, yow nga ñëw pour lor leen rek tax nga ne da nga leen dëddale. wallahi lazimi billahi lazi la ilaha illa huwa boo ko defee doo ci gis dara. mën naa wax lii ndax itam ndigal dafa am solo, te fañ ko jëlee itam mbokk mi dañ koo gëstu ba jot ca am ci ndigal lu wér péng. kon nag suñ koy joxe itam danañ ko joxe ak ndigal. ku ko jëlee wut ak ndigal itam boo ko defee doo ci gis dara. ak foo mën a dem nag ak ku nit ka am ijaaba wallahi talaay bu def du dara. bari na lu ñu dugal ci internet mbokk mi, nit jëfandikoo ko ñëw ne la mbokk mi dama koo jëfandikoo gisuma lu tax. da koo jëfandikoo ca la nga ko joxul ndigal. wallahi ndigal lu am solo la. kon nag ñi ngi dénk ñëpp mbokk mi, képp koo xam ne danga bëgg a dëddale ñaari nit ci loo xamante ne sa naf si bakkan la, billahi boo ko defee yàlla bu ca yàlla ànd. kon nag li may wax leen la, képp koo xam ne yàlla dafa def dalaa boole borom kër wala mu boole laak soxna su baax ngeen nekk ci jàmm, dem ba mu yàgg nit dugg ca kër ga dëddale leen yéen ñaar, noot sa borom kër ba sa borom kër xamul fu mu féete. lu mu ko wax loolu lay def, lu mu ko baloo loolu lay bàyyi, lu mu ko wax rek loolu lay def. yow mi nga xam ne yaa ko fa jiitu woon nekk ci jàmm, amatoo jàmm, daqale nañ la jàmm daay man dootoo ko am. te loolu gis nañ ko ci jamono ji. yow moomu nag mbokk mi di dund lool, wallahi lazimi bis boo jëlee turu ndaw soosa liggéey ko lañ koy liggéey ak sa borom kër, def ko ci liggéey bi, billahi lazi dana jëm ndeyjoor kee jëm càmmoñ te abadan dootuñ ànd ba yowmal xiyam. muy liggéey boo xam ne mbokk mi liggéey bu bon la. billahi ñaar ñoo ko def dootuñ dajooti ba yowmal xiyam, dootuñ dajalooti toog ci barab bokk ko. wallahi buñ ko defee ba xàcc, billahi lazi la ilaha illa huwa. nga def ko ñaari nit seen diggante neexaat ci seen dund, billahi lazi la ilaha illa huwa dootu am ba yowmal xiyam. ñaar ñoo ko def, kii dana jëm ndeyjoor kii jëm càmmoñ te abadan dootuñ daje. liggéey bi mbokk mi niñ koy liggéey doy na war. niñ koy liggéeyee ci cële ba yoon lañ koy suul. mbokk mi cële ba yoon ku ko xamul, cële ba yoon lañ ca mën a def yëpp mënuñ ko wax. cële ba yoon mbokk mi boo ko déggee mooy yoon woo xam ne nii la def, yoon woo xam ne nii la def ak yoon wu def nii, maanaam ñaari yoon wu def nii nga suul ko ci digg bi, loolu moom la ñuy wax cële ba yoon. yoon day jëm nii, yoon jëm nii, yoon jëm ne, yoon jëm nii. mbokk mi loolu mooy cële ba yoon. moo tax ma ne mbokk mi liggéey bi ci cële ba yoon lañ koy liggéey. bala ñu ko liggéey nag mbokk mi lu ñuy bind lay doon, aajowul def dara, bind la nii rek téere lay doon, nga daal di koy lem daal di wut doomu kaani dugal ko ci, seet cële ba yoon suul ko fa. ñaari ñooñu dootuñu ànd ba yowmal xiyam. waaye nag bala nga ko caa def dana am karawu muusa karaw xaj. ku ne xam ne ne karawu muusa karaw xaj moom bu abadan du ñànd.
wallahi mbokk mi li no bu doy waar a ngi nii moo tax nag tey ñu leen ko doon jàngal di leen wan niñ koy jëfandikoo waaye nag bala ñu leen wax niñ koy jëfandikoo itam mbokk mi danañ leen wax ñi nga xam ne ñoo ci am ndigal yow mi nga xam ne dangaa nekk ak sa borom kër ngeen nekk ci jàmm jàmbur jugee fële bëgg leen a dëddale wallahi tallaay boo ko defee keroog da ngeen àndal ci jàmm yow mi nga xamante ne si danañ taqalikoo ci jàmm lay wax ndax lii du luy boole luy taqale la daa iman te ñaar ñooñ buñ taqalikoo dootuñ dajeeti ñaar ñooñ buñ rombante ba dem dootuñ dajeeti ba yowmal xiyam moom lañ leen wan tey nag mbokk mi niñ koy liggéeyee mooy gannaaw ba nga bindee kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu alayhi sayyidina muhammadin wa sallim mbokk mi liggéey bind boo ko bindee nag mbokk mi gis ngeen fii nii ay tur lañ ciy dugal yow mi nga xam ne yaay dëddale ñaari nit ki nga xamante ne si benn tur wi nii lay jëm gis ngeen ko nii flèche bi ni ma ko jëmale waneen tur wi mbokk mi jëm nii gis ngeen ko nii tur wi day jëm nii tur wi jëm nii nga ñëwaat ci fii nii mbokk mi tur wi jëm nii waneen tur jëm nii gis ngeen ko nii flèche lay doon bu jëm nii waneen wa jëm nii yéen ñi nga xam ne da ngeen ko bëgg a liggéey nga daal di ñëwaat fii itam mbokk mi nga dugalaat tur mu jëm nii waneen tur jëm nii nga defaat ko ba nga xam ne pare na mbokk mi nga daal di koy lemub téere mbokk mi boo ko lemee téere gis ngeen téere bi nii lay nawee téere bu yem lay doon gis ngeen ko nii nga daal di wut mbokk mi doomu kaani nga dugal ko ci biir doomu kaani bi seet ko ci cële ba yoon comme ni ma leen ko waxee woon ci njëkke ba ngeen suul ko fa billahi lazi keroog la ñuy tàqalikoo amul benn fan amul ñaari fan keroog ci bis ba nga ko def keroog lay ñaar ñu ñuy tàqalikoo daay man képp koo xam ne nag dafay ànd ak ñaare itam day am nga am sa doom bu jigéen góor gu bon jógee fa la ñëw def ko loo xam ne da koy noot ci boppam ba jigéen nga dootu ànd ak boppam foo ko góor ga woo fa lay dem keroog boo ko defee ñoom ñaar dañuy tàqalikoo yow mi nga xam ne da nga am soxna itam góor jugee fële def ko loo xam ne xamul lan la waxtu wu ne ñu ngi koy woo muy dem te xamul fu mu jëm boo ko defee keroog dana tàqalikoo ak góor googu mbokk mi nag am na yeneen yoon yoo xam ne danañ ko liggéey ci ki nga xamante ne xamul borom kër maanaam nit topp na sa borom kër te xamoo turam loolu am na ñu koy liggéeyee waaye loolu ci biddéew lay doon faaw ñu seetal la xam sa borom kër itam lan moo ko topp ak ka topp ban tur la bu ko defee boobaa danañ xam nañ lañ koy dëddalee ak kooku loolu yeneen yoon la yoo xamante ne yoon mayewul wan ko waaye liñ leen mën a wan daal mooy képp koo xamante ne da nga am borom kër nit topp ko wala nga am soxna nit topp ko wala nga am doom nit topp ko wala nga am lu mu mën a doon nit topp ko ne da lay koy yàqal xaaratil afkaaru fi xikmati man loo xam ne képp koo xam ne def nga ko ba abadan dootu dañ loolu lañ leen doon wan tey mbokk mi di wax rek ne képp ku ko soxla bu soobee yàlla bu ko defee yàlla dana ko si defal njëriñ wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf